yéen senis bi nga xamante ni tukkee xaalis ak muslaay rek ngeen di wër maanaam jaaro yi de maanaam lu ne la ci àndal moom laa ilaha illallah maanaam sirru ba nekkoon ca jaaro bi yonent yàlla Suleymaan ba ah man de jokkoon na ma ak sëñ Bam ci fexe leen ci am jaaro yi macha allah senis bi fexe leen a am ci jaaro yi man daal yéene leen ci képp moo tax ma ñëw fii di def vidéo pour ngeen jot ci macha allah sëñ bi. di Mamy Cobra nga xam ne sa jigéen la woon sa xarit la woon yéen a doon ànd sax si cant sëñ Fall yi nga doon def daan naa gis vidéo yooyu moom laa bëggoon defaral Sénégalais surprise ma daal di jël Mamy Cobra fii Sénégalais yëpp xam ne ginnaaw ay jàmm adduna amul solo lépp loo jàppoon nga bàyyi ko moom it lu mu jàppoon ngeen bàyyi ko jàmm ne ñooy Sénégalais yëpp daal di kontaan donc gars yi des kër ma daal di woo Mamy Cobra nag mu daal di dugg. bu ko woo Kali nag bu ko woo xam nga tax bu ko woo. Wolof Njaay dafa ne ñu mënta bàyyante dañuy ànd waaye foofu ànd amatu fa. waaw même ànd du fa amul mais jàmm dafa gën lépp man néew ma ngeen xaara tuuti parce que bëgguma tamit sénégalais naw la xeeb la si geste bi bul déglu yenn entourage déglul Mame Ndiaye bul déglu yenn entourage sénégalais yi fu ne nii on est 16000 sénégalais tuutiwul ñoom ñëpp ñu ngi xool sa comportement mooy yow mi sa borom am na loo tooñee sa borom yow mi sa bopp am na loo tooñee sa borom te ñaan nga yàlla sa borom baal la man xaw ma yow Mamy Cobra yaa ko tooñ wala moo la tooñ mais sénégalais yi ñoo bëgg ginnaaw ay jàmm ñun neewuñu ngeen àndaat neewuñu ngeen di demalante mais sénégalais yi ñoo bëgg. Kali ma wax la benn affaire man du ma fóoti pour sénégalais yi xam ko man du ma def loo xam ne nekkul sama xol. pour sénégalais yi xam ko du ma def loo xam ne dama koy def pour sénégalais yi defuma ko tey defuma ko suba defuma ko ginnaaw suba ku may bàyyi bu yaboo nga bàyyi ma tey ku may xeeb bu yaboo nga xeeb ma tey dafa ñaaw ba dara mënatul rafet mi ci ruqam di ko ruq yàlla na ko yàlla defal jàmm ak salaam ak Alaaji Fàllu Mbàkke mi mu yaakaar man maa ngi ci sama jàmm ak sama salaam man du ma foo tip bu yaboo sénégalais yëpp ñu bàyyi ma tey àdduna ak àllaaxira jubóowuma àndandoowuma xaritoowuma waxtaanuma man du ma raay-raayal non non yal na ko yàlla defal jàmm bokkuñu lu ñuy liggéey man yal na ma yàlla defal jàmm bokkuñu lu ñuy liggéey mais du ma toog ci kanamu sénégalais yi ne la waaw te yeggul sama xol du ma ko def mais Kari man du ma wax loo xam ni dama koy wax te yeggul sama xol bis bu ma taxawee ni carrément damay juboo ak diw bu boobaa xamal ni Mame Ndiaye lépp lu mu jàppoon bàyyi na ko te xolam dafa set wecc te bis bu ma taxawee ci sénégalais ne damaa juboo ak moom nañu xam ni dafa yegg sama xol waaye du ma taxaw sénégalais 18000 personnes di ma seetaan ma bëgg lu leen neex ne lii dama koy def te yeggul sama xol du ma ko def. keroog ba ma ko invité sama live dam ko ne yow ak Mame Ndiaye Savon est-ce que bu ma leen ne woon kaay leen ma boole leen ngeen juboo mu ne ma tonton Kali bu Mame Ndiaye Savon ñëwoon ci live bi ma ne ko baal ma àq. xanaa ku def loolu sax doo ko dégg Kali ngay dégg pour nga xam sama jikko vrai bizarre. non pas yow moom moo may wax tonton yow moom. waaw man dama lay wax yaa ma sama bàjjen yëpp ma. Kali may ma jàmm nag wax fa dëgg waxtaan bi mi ngi neex nañu tourné page jàll ci leneen lan nga bëgg a laajaat. mais léegi lan mooy sa problème bu mënoo jubóog Mamy Cobra. non man mënuma jubóo man mënuma jubóo. lu xew xanaa nekku la noonu ay doomu ndey. santiruma jubóo te jubóowuma te maa ngi koy ñaanal yal na ko yàlla defal jàmm fi mu bëgg a yegg. yal na koy yegg sama xol bii daraay ki ñaan nekku ci te jàppaluma ko dara mais man maa jubóowul man de ma part personnel du dara loo xam dama koy fàttaliku di ko xool wala dara mais man maa jubóo man du ma foo tip sénégalais yi duñ ma seetaan ma naan leen ok non tonton Kari wasibira non li ne ci man laay wax je suis direct bi su ma noppee direct yàlla nañ ma teg ci jàkk ni ma mel nii laa mel Kari barki Serigne Touba dama la fonk dama nit nga man gis nga ma dugatuma laay fu kenn parce que ay détails laay bañ ay coow ay yaamane maa la ne moo tax bi ma invité damaa ñëw mais foofu su ma sañoon nga tourné passe pour sénégalais yi ñu noppalu xam ni foofu jubóo du fa amati yéen senis bi nga xamante ni tukkee xaalis ak muslaay rek ngeen di wër maanaam jaaro yi de maanaam lu ne la ci àndal moom laa ilaha illallah maanaam sirru ba nekkoon ca jaaro bi yonent yàlla Suleymaan ba ah man de jokkoon na ma ak sëñ Bam ci fexe leen ci am jaaro yi macha allah senis bi fexe leen a am ci jaaro yi man daal yéene leen ci képp moo tax ma ñëw fii di def vidéo pour ngeen jot ci macha allah sëñ bi